asalauma am na lu fi xew man dinaa ko wax ndax Tabaski ren bi daa nara neex bay baboog ñaari jabaram awoog ñaareel ndeyey awo mamey ñaareel wuy ko feri doom ja Mamor Fatoy jabaram xoolal moom da koo ragal Ali jaagate ñee kër gi moo taxit xoolal kenn ñi meewu ko yow Moustapha yaay géwël kër gi defal lu la neex Tabaski ren gi daa nara neex SSP TV fa lay xewe asalauma am na lu fi xew man dinaa ko wax ndax Tabaski ren bi daa nara neex bay baboog ñaari jabaram awoog ñaareel ndeyey awo mamey ñaareel wuy ko feri doom ja Mamor Fatoy jabaram kii bi problème démb loolu laa bëgg a wax. xam nga tey ñëpp daal yow demul boo sax naan da ngay fay. wax bu jugee ngay fay. yow jour boobu yaa ngi ñëw fekk ñu ñaar ñoo doon waxtaan. waxtaan nañ ci njëkk teraanga nga génn. moom amul droit ñëw tamit di ma laaj. foo wax sax loolu nag jeex na. tey dañu war a xàpp war a bëggee. wala ràcc ci waxtaan. dem ko léegi nag de. dem na xoolal. moom. xam nga lan moo tax ngay dem xoolal nga wax tey nii yaa ngi commencé mer da nga bëgg ay mer ay wuy ma taw damay dem su ma ñëwee ñu continue ma damay dem bàyyi mer. bàyyi bu ñëwee damay dem. xoolal mu nga soog jur ngay dem. mais tamit li may dem dama koy xam yow xam nga tamit ni mu demee te xam nga ni moom tamit mënuma ñàkk a teew bésam yaa ngi dégg benn 30 minutes wala une heure de temps bi nga fay def loolu la yàqal dara. damay ñëw continuer dund suñu bàyyi suñu soirée jàmm dafa neex maa ngi suñu diggante jàmm rek moo si xel te moo si war a xel. mooy neex si yow. yow nag. boo dewul jàmm du neex si yow. léegi man su ma meree nag. boo meree du neex si yow. yow xam nga yow dama koy fàtte. yow xamante ne nee rek xamante nañ maa yow. kon baax na kon xamante ne loolu laa daal doo ko yàgg. du ma yàgg may dem ñëw. déedéet une heure de temps wala 30 minutes. bàyyi maa ngi dem une minute waaye. dem voilà bu mer bàyyi mer bàyyi mer. Ndeye Beye Ndeye Beye moom daa bëgg nekk day mel rek kaay fii yow lan la moom gàtt na yow da nga ñàkk kersa moo tax nga gàtt doo war ñaareel xaritu jëkkëram. kaay fii xaritu jëkkëram. tey jàmm rek laa bëgg nag Ndiaye. ah waay daa nekk yow tey nga toog nii bu baax ngay catal nii yow ni nga gàttee sa xol bi gàttee wérul ah tey jàmm rek moo fi xew laa pay gisoo tey sama balaa laa def sama caaya ñu ver yow buñ ma li mooy tëral du islam na yow jàmm rek ngay am dëggal li nga dal bu baax. ko jigéen di taxawal boo ko dee permettre la ci gàtte nga ama dal jàmm waaw dalal fii comme yaa nga ay dal jàmm ay mu ngi baax dañu sa wetu ndey dañu sa wetu ndey yow mu ñëw rek maa leen fi dajale woon nag tey pour nag ñu waxtaan rek waxtaani kilifa bu ay jeexee jàmm ci des dañu woote jàmm xanaa tey ku ma gis sax fu ma génn nga war a xam ne laa fee laa woote ma def sama caaya bu vert def sama grand bu blanc pour woote jàmm rek ndax yéen. man de nangu naa Pape. sañ ngaa bañ a noppi yow. nit ku ne lu muy liggéey rek da see war a jàppale Pape bu jëlee nga sacrifice sama tante sax jàppale ma si rab bi te saa yi am naa niveau. sàmm ma si dara noppi yow sax di nekk pour la
man nag jëkk ma xam ne ay rab ñoo la dugg comme nag ay rab dañu laa dugg ba ñuy laaj ñu war a sacrifier dañ sacrifier sax lañu jàpp ci comme naqar xam nga la laa leen wax sax te génne ma ci. duma la ba léegi da ngaa wax maa ngi ne teg di la dégg. duma la ci génne rek ndax moo fi laaj sacrifice. père xanaa wax naa ma jàmm tey. kii dama war a def dama wax di père de waay nga père naa ko nga dëgg. papa waaye papa yow nga dëgg démb damaa tëdd bien booy damaa tëdd nelaw si ay booy baax naan par damaa génn nga ànd ak ay tubaab yi xees pegg wër la kat ko de. asalaamaaleykum am na lu fi xew man dinaa ko wax ndax Tabaski ren bii daa nar a neex waaye baaboog ñaari jabaram awoog ñaareel ndeyey awo mamey ñaareel wuy ko feri doom ja Mamor Fatoy jabaram xoolal moom da koo ragal Ali jaajaa dañee kër gi loolu sama yoonu tekk la maa ngi koy gis nii. da koo gis. def na la. maa ngi koy gis nii. oh tekki naa papa. ñeent xonk non. ñeent ñu wër la ba gis. maa ngi dégg kenn ki benn boy di ko tooñ naan ko xonk naan ko sa baay ñu noo xonk ñu dund. ñeent ñëpp xonk ndox. waaw kon ngaa jaar kenn. salaamaaleykum. maaleykum salaam. ah bis jàpp. ah wax tey sa njëkk rek. kii ma sa papa kii ma war a wax. waaw doo ko. yow sa baay nga ko wax ne laa wóobu. tey. yow la dem sax jël ko ñu ko wax mais damaa ko naan quoi. ndax mu fekk fan yu mu da ngay wax ak kii nag. da ngay wax ak kii moom naan na xel deret trop. mais moom tey soulagé na. soulagé fii la nekk lu may ko am. waxal gaaw tam mais ko jàpp ko neex. waaw si dara kontaan tey. gisoo fi ma génn parce que tey ni ngeen wala xoolal fi ma génn tey waaw woo ñu yéen ñaar. ñëpp la waaw gis nga def la paix pour France. ñaareel xaritu jëkkëram. dafa leer rek. soulagé aw buur këram. yow xam naa de buur bi moom maa ngi buur moom yaa ngi koy laa bëgg tey. ba dara du dara maa nekkoon ci kër gi. waaw voilà jeex na tey dañuy day jàmm rek dafa war a am. loolu nag moo war a tax ku ñëw ci kër gi nga ma koy wax. yéen ñëpp xam ne dund leen maa leen di wër ne arrêté naa département bi di ko jot. ñëpp ñu ànd. man xam naa la sa bopp. génn nag beneen bi si taw Cheikh léegi maa ngi nag il faut que ñu tuddal ko jot. toogal léegi après. comme xale la nag moom lu ko takkal yow. sama baay daan na wax naan bëggu ceeb bu la taxee takk jabar ceeb dina la saa fi dépasse doo la wàcc kii jotagul ci moom. mais gannaaw. bàyyi bu mu tëdd guddi di xëy rek. non ñu ngi ko si lu mu jàpp. te man kay yëngu taw dañ ko doon liggéey ba pare. da ngay yokk jom. dañ ko liggéey ba pare. loolu amul problème. dañ ko liggéey ba pare si loo jàpp incha allah. da nga ma bàyyi ma jàpp ci li nga jàpp rek. waaw baax na lii baax na mais faaw nga koy yokk tamit. am jigéen boo ko yor faaw waaw mais moom bu commencé liggéey kay baax na. loolu baax na léegi man damay génn. yow kay xam nga ni muy demee sax su ma ko déwee damay fanaan maa ngi dem. ay mana waaw bu ko defee incha allah. saa yi boo yëngoo fa. non bàyyi ma dem dëgg. bàyyi ma dem dëgg. bàyyi ma dem. ah bàyyi ma dem fan la demee. nijaay nijaay. ok bonne journée. premier njëkk bu ko fàtte. kenn nettali woo ma ko laay naa la tege ko ci suuf tegal ne ko météo bi. bu ñaar de. maa ñëw dugg. kii moom daa mën wax lu ñaaw. topp nga rab bi di rab ci nit ñi. waaye ba tey sàmm bu fay rek ba tey sa tante di la wooyee Iran. yaa bon. yow xam nga ni yow de boo ko doon loo def. yow. yaa sama taw bu waaw léegi jeex na yëkkal sa biir ne yow trop ngay taw du tawee ko bëggoon dugal. nijaay kii dafa bëri. dafa bëgg yàqal. oui ma tegal lewal beeg deuxième bi. naqar dugal ngir yàlla lu ma yokk naqar ah. yow nga xam sax. géer rek. soo xamoo sa bopp. xanaa waa Sëri sax wàññi nañ géer. yow xam nga ne bu may waxati bu ma tàgg dégg nga li ma la wax yow ku ñàkk dam. dama jëli baraan bi kàcce nga ataaya naqar dugal na ca. moo ko rek balaa may déglu ba moom pour mu jur sax problème la ci moom. nijaay maa ngi ñëw dégg nga. waaw baax na yow li lay door a ñëw li lay door ñu ñëw ci kër gi. yow boo yow waroo di toog de. li lay door mi ngi ñëw dafa ma la bu faaxaat ba kalamantaan di ko kii ni mu gàttee la naqaree de. eh daaw ci loolu bi yow. asalaamaaleykum am na lu fi xew man dinaa ko wax ndax Tabaski ren bii daa nar a neex
baboog ñaari jabaram awoog ñaareel ndeyay awo mamey ñaareel wuy so sey doom ja Mamor Fatoy jabaram xoolal moom da koo ragal Ali jaaja dañee kër gi moo taxit xoolal kenn ñi meewu ko yow Moustapha yaay géwël kër gi defal lu la neex dëgg si ren gi daa nara neex SSP TV fa lay xewe